bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyihi alkarim alhamdulilahi rabbil alamin wa iyahu nacbudu wa iyahu nastain wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin almabuuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin altahirin wa man saara bi siratihi wa daa bi daawatihi ila yawmi ddin. mbokki waa daairatu Chifaa'u Sudur, seen mbokk Abdul Xaadir moo leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen dokkeel bu baax di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci loxol sëriñ Modou bi nga xam ne mooy jëwriñ di daara ji, waaye di ziyaare bu baax sëriñ Mortala Njaay tey sirul asir, di ziyaare bu baax sëriñ Sidna Jóob Bisri ak mbooleem góor yàlla yi nekk ci daara ji yëpp, ndax buñ tuddee ñooñu danañ yóbbaale ñu ci des ñëpp. waaye di ziyaare bu baax soxna yi nga xam ne ñu ci biir daara ji ñoom ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax tey am mbégte di dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne baaxoon nañ koo ànd. xam naa samedi jële jàll ak dimanche jële jotuñ ko ànd ak yéen ndax yitte xat-xate yu mel noonu. bu ñu fàttalikoo jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy siiraam jàngatoon nañ ko ba àggoon ca mujj ga muy ak génn àddunaam. ñu fas yéene koo tàmbali woon wu yees yoo xam ne dañ koy tàmbaliwaat ci bopp ba gën koo njàng mu gën a yaatu mu njëkk ma, ndax mu njëkk ma dañ ci doon jaar noonu rek jaar bu gaaw daal di koy def ab tënk, waaye mii nag mooy gën a yaatu incha allahu taala. balaa ñoo dugg ci loolu nag ñu fas yéene indi tey benn soññe boo xam ne dañu gën a bàyyiloo xel, gën a laay birante fànn gii nii ñuy jàngat muy siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu amee solo ci ab jullit, waaye tamit Sëriñ Tuubaa fi nga xamee ne tegoon na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko bëggee woon yooyu noonu ci lañ jukki lu ndaw rek incha allahu taala fas yéene ko def muy émission tey bi incha allah. samedi yi di ñëw nag buñ ci yàlla yóbboo jàmm ñu soog a tàmbali nag suñ jotaay bi dëgg-dëgg tàmbalee ko ci sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee ak leer. waaw gannaaw bu nuyoo beeg siyaare bi weesoo, muy fànn gii nii kenn ku ne xam ne xam-xam moom dafa yaatu, waaye fànn gii nii muy siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ay jaar-jaaram moom dafa bokk ci fànni xam-xam yi gën a tedd yi gën a yeyoo ñu koy jàngat fu ñu toll gannaaw bu alxuraan jàllee. lu tax siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam te as siiratu bu ñu ko waxee dañoo jublu jàngat dunduk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leeral ci ay mbiram la dalee ci bam nekkee ci biir waajuram ba nim wuy jee boromam, diggante boobu noonu jàngat ko moom la ñuy tuddee asiira. borom xam dañ koy xam ne asiiratu di wax ne dirasatu xayaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tabyini axwaalihi alaliya wa atwaarihi sharifa min ladun kaana fi batni ummihi ila intixaalihi ila daari karamatihi wa luxuqihi bi rafiqi al aala. kon loolu lañ jublu ci siira mooy jàngat dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral ay mbiram ak jamono yu tedd ya la dalee ci bi mu nekkee ci biir waajuram ba nim toxoo dellu ci boroomam, diggante boobu noonu jàngat ko la lañ tuddee asiiratu. su ko defee fànn gi fànn ko am solo la, ndax amul benn sikki sàkk ci ne xam dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikkoom yu tedd ya nekkoon ci moom ak xikma bam làmboo woon moom sallallahu alayhi wa sallam ci woote bi mu doon woote. man da koo tegoon ci xikma bu yéeme ak yàlla dëgëral gi mu ko dëgëraloon ci ay mu'jizaat, ci ay kéemtaan yoo xam ne day tegtale ne moom mii kat li muy wax dëgg la, yàlla ko yónni. xam yooyu noonu yëpp boo ko boolee mën nañ ne loolu noonu yëpp boo ko boolee mën nañ ne mooy caabi ji nga xam ne ci la nit ki mën a jaare ba dégg diine dëggi diine, ci la nit ki mën a jaaree ba tey ba mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne borom bi dañoo digal ñu roy ko. ci la nit ki mën a jaaree ba tey ba taxawal gën a jëmmal yoon yi nga xam ne moom la doon woote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yoonu diine lislaam. waaye ci la nit ki mën a jaaree ba tey ba mën a féete ba mën a kaweel baatu yàlla bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko yónni ci ñun
comme ni mu ko yónnee woon ci waa jamonoom. borom bi dafa yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñun ñii di dund ci jamono jii comme ni mu ko yónnee woon ci jamono ja ko yàlla yónni woon ñoom jamononte loon xam ne kon mission bi benn la nga xam ne ñoom ñi jamononte woon ak moom xamoon nañ ci moom mooy ki gën a tedd mooy ki gënoon a tedd ci ñoom aw askan gënoon a sell ci ñoom bañ ko daan dàkkantalee ñoom as-saadiqul amin xam ne ñu ko gëmutoon sax teewut turoo lañ ko daan wooyee mooy as-saadiqul amin mooy ku dëggu ki waaye tamit ku wóor ki waaye ñoom ñi jamononte woon ak moom daan gis moo gisa yi nga xam ne moom la ko borom bi defaloon muy kéemtaan yi ko yàlla joxoon ñu ci daan teg seen bët waaye siyaasa bi mu daan doxal moom sallallahu alayhi wasallam muy politique bu rafet la amee woon ci woote bi mu doon woote waaye ni mu dëddoo woon adduna ak taxawaay bu mën a doon taxawaay bu am solo bi mu ci am ak yàlla ni mu ko ciy dëgëralee moo taxoon ñoom ñëpp ñu daal di koy wala boog lu bari woon ci jëm jamononte loon daal di nangu wooteem bi daal di dëggal risaale gi ko yàlla joxoon nangoo wommatu nangu ko topp comme ni ko alxuraan di jingee falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun li tax fànn gi nii mata sonne muy ñun ñi nga xam ne ñooy dund ci jamono ji kenn ku ne xam na ne jamonante wuñu woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonante wuñu ak saxaaba yi nga xam ne kon ñun yàlla tawfee xale wuñu ñu jamonante ak moom wala ñu gis jëmmam ja yàlla tawfee xaluñu tamit ñu jàkkaarloog moo gise yi nga xamee ne moom la ko yàlla daan defal waaye nag yàlla jox nañu xéewal ñun ñi nga xam ne ñooy dund nga xam ne jamonante wuñu ak moom mu yàlla xéewal gi ñu jox muy siiram bii nii nga xam ne borom xam-xam yi ci seenu njàmbaar fexe nañ ba def ko ci anam ci forme boo xam ne taarix mustaxam ci la jiitu woon ak ci lu yees nu mel ni siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom xam-xam niñ ko tëralee ak niñ ko fexee ba am nekk loo xam ne lu sell la lu jaar yoon la ba siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu la koy jàngal ak boo koy déglu day mel ni sallallahu alayhi wasallam dafa nekk ci sa dafa nekk ci suñu biir di dund buñ lay wax ay jaar-jaaram ak dundam ak yépp day mel ni dañ la ko meral ci anam goo xam dafa mel ni mi ngi ci jamono di dund ci suñu biir loolu lépp nag ndax borom bi xéewale ñu ko ñun ñi nga xam ne jamonante wuñu ak moom dafa bëgg suñu gëm ko nekk gëm gu dëgër nga xam du nekk gëmuk làmbatu wala dara waaye day nekk gëm gu dëgër koo xam ne danañ ko mën a roy tamit royin woo xam ne royin wu jaar yoon la kon dafa mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam wattu gim doon wattu diine borom bi ci anam gépp di bañ dara lu koy xajamal day mel moom la ko yàlla fayee wattul ko siiram ba lu jamono yàqu-yàqu tamit du tee téere yi nga xam ne ñuy jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko xam fuñ toll di leen mën di gis téere yi nga xam ne moo ñuy jàngal ak dundam kon day mel ni taxawaay bu rafet bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam da ko taxaw ci diine yàlla ji moom la ko yàlla fayee wattul ko siiram ba nit ñi di ca mën a jëriñu fu ñu mën a toll moo tax xam siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ponk bu dëgër ci nit ki mën a dégg lislaam ponk bu dëgër la boo xam nit ki mën na cee jaare ba dégg lislaam ji sallallahu alayhi wasallam doon woote dégg gu dëgër waaye tamit xam siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam sart bu feddaliku la pour nit ki mën a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mën koo bëgg te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nekk lu am solo lool ci ab jullit ndax borom bi dafa wax ci alxuraan ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurun rahim wax leen yow saa waxal jullit ñi ne bu fekkee ne bëgg nañ yàlla bu fekkee ne bëgg ngeen yàlla yéen jullit ñi topp leen man yonent bi sallallahu alayhi wasallam man ko defee rek yàlla bëgg leen yàlla sopp leen jéggaleen seeni bàkkaar te yàlla jéggalekat la ab yéremekat la kon borom bi soññee na ci
wane ne ku bëgg yàlla il faut nga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko topp yàlla ci wax moo lay bëggal boppam loolu day wane kon xam dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam solo si nga xamee ne da koo am waaye tamit buñ ñëwee ci sunu sëriñul murid yi muy Seexul Xadim cofeel gu réy gi nga xamee ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw bu yëpp jàllee war naa tax ñu gën a fonk fànn gii nii gën koo mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax muy ay jaar-jaaram moom sang bu tedd bi di sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëñ Tuubaa da koo bëggoon bëggeel koo xam ne yemalewu kook dara yemalewu kook dara ndax yonent bi yàlla dafa dogal muy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande yàlla ci mbindeef yi mooy ki mujj ci mboolem anbiya yi ak mursalun yi di kenn ki nga xam ne yàlla moo ko tànn def ko muy xaritam takkaayal ko mboolem melokaani mat ak taar mboolem jikko yàlla tagg yépp mu daal di ko koy solal moom yàlla daal di ko koy takkaayal moo tax nit ki balaa ak gëm yàlla mat il faut day jëmbat bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xolam ndax yàlla da ko jiite mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ki war koo gën a bëgg ci lépp ndax borom mi di wax ci alxuraan sax daan ne annabiyu awle bil muminina min anfusihim yéen jullit ñi sañ-sañ bi ngeen am ci seen bopp bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci yéen moo ko raw sallallahu alayhi wasallam ba tey wax ci xadis ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain kenn ci yéen ak ngëmam du mat loolu man sallallahu alayhi wasallam ko gënal doomam gënal ko ay waajuram gënal ko nit ñëpp moo tax mbooloom borom xam-xam yi ñi jiitu woon ak ñu mujj yi ñëpp dëppoo ci ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom waru gar la Sëñ Tuubaa sax moom bëgg sallallahu alayhi wasallam moom farat la ko jàppee ndax wax na ci aw bay ne yaa man lahul amru kun lii waxmini abadan wa salli dëban ala man xubbuhu furida suñu borom yàlla na nga dolli yow mi nga xamee ne yaa yor sa mbir yàlla nag ma dollee nekk dolli ma aar faw te nga dolli tedd nga ak xéewal faw ci ki nga xamee ne bëgg ko moom farata la sëriñ ba tey leeral ne ñàkk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy perte nga gu biir dëgg perte gu leer nañ boo ko bëggee xam Sëriñ Tuubaa nee mooy ki nga xamee ne xoolam bëgg sallallahu alayhi wasallam nekku ci moom la sëriñ bi ne zahida fi najaati wal falaaxi man qalbuhu lam yaxwi xubbul maaxi daan ne mucc ak texe dëddu na wan gannaaw ki nga xamee ne xolam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne far kéefar nekku ci sallallahu alayhi wasallam dafay ñëw ngir far kéefar képp koo xam ne xolam daal bëgg jëmm jooju nekku ci Sëriñ Tuubaa nee na kooku mucc ak texe dëddu na ko wan ko gannaaw wax na ba tey mu Sëriñ Tuubaa daan ne képp koo xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne mooy sangub sang yi kooku ku réer la koo xam ne ku réer la ku waru la koo xam ne ci géej gi jéeri ji fu mën a jëm gàcce képp lay taseel man lam yuhibba rasulallahi sayidana muhammadan sayida saadaati dal madadi fa jaahilun garrahu bunyaanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaanan ma al badadi moo tax Sëriñ Tuubaa bëggoon ko lool amoon ci moom cofeel gu yéeme goo xam ne foo ko takk paase na ko Sëriñ Tuubaa wax na ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon ak géej la man sallallahu alayhi wasallam ma mën Sëriñ Tuubaa dama cee lap maanaam bëgg yonent bi bu doon ak géej la man Seexul Xadiim dama cee lap waxaat feneen daan ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon ñoll mu ñu naan la bu doon sàngara suñu naan la nga ne man Seexul Xadiim dama cee màndi wax na ci aw bay ne garixtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal xabul waxaat feneen daan ne sakartu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sana bi mutni bi Sëriñ Tuubaa jëmbatoon ci xolam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nurale ak boppam sax kañ daan tuddee mañ noonu layla ci nit ñu njëkk ña la woon dafa am soxna su bëggoon amoon ci moom mbëggeel goo xam ne foo ko takk paase na ko ba taalif ci moom ay xasida yu bëree bëri yoo xam ne ci ndaw suus rek la koy way ngir cofeel gu réy gam amoon ci moom waa jooju bañ ko daan tuddee mañ noonu layla nga xam ne kon dafa bëggoon layla ba mel noonu ab dof ci moom Sëriñ Tuubaa nag di nurale boppam
ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waaju ñu daan tuddee Majnuunu Layla wala suñu tubaa naan ala rahmatil muhdaati lil xalqi jumlatan anisi lahu xubbi lahu saara li layla suñu tubaa nag bëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay mandarga yu fees yu koy leer yu koy wane mandarga yu fees yu koy wane ba ci njëkk mooy suñ tubaa jël gim jël boppam ak ci doomam ak li mu am lépp la ci gën a tedd def ko muy njot def ko muy njot yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamee ne lu nar a dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci naka su dul noonu rek ab safaan na leen teggi te dal ko moom wala mu dal ak njabootam wala mu dal la gën a tedd ci lim moom mbëggeel nag foofu la mën a yem moom la suñ tubaa naan ñaari bayt yu siiw yi nga xam ne yàgg nañu ko dégg ñu ñëpp mahad mahabati al muxtaar ak sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadin fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanda bëgg ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na ci man bëgg alal far na ci man bëgg ak njaboot far na ci man bëgg ay doom yaa ne sama deret sama waakar ak samay doom lépp def naa ko njot yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk jaamu yàlla buy lëggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa am lu gën a yéemoon loolu muy sëriñ bi jël gim jël ab lexam def ko muy loo xam ne lépp lu nar a loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci luy nuru dëkk ak lépp rek jiit ak lépp rek lépp luy lore rek su tubaa nee na ma lor ci sama lex bu tedd bi te bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la sëriñ bi ne xaddi wixaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudahi aqraba suñ tubaa nee na sama lex bi def naa ko muy fegal tànku yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal tànkam bu tedd ba lu ko nar a jam ci dëkk wala mel ni ay jiite ki jaan ak yépp suñ tubaa nee na ma lor ci sama lex bii te bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag bëggeel fa la mën a yem ñaareel bi ci mandarga yi wane suñ tubaa ni bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñ tubaa ni bëggee woon waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bëggee woon saxaaba yi ay worma ci leen joxoon bind ci ñoom lu bëree bëree bëri widaadi li rabbi wal muxafa wa xisbihi wa man xabbahum wallahu li kaani bil afi dane sama kefeel gi ma am ci saa borom am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ko ci kuréel ba àndoon ak moom ak képp ku leen sopp waaye itam cofeel googu jural na ko lu bëree bëri moom sëriñ bi wax na ne wuddi lahu wa li rasuli wa sahab asamani wa xaadali nafu sahab cofeel gi ma am ci moom borom bi am ko ci yonent bi am ko ci saxaaba yi musal na ma man Sëriñ Tuubaa bokk na liy feddali cofeel gi mu amoon ci salaa salaam mooy ni mu daan tawasule ni mu daan jottalikoo ci ñoom ni mu daan ñaane yàlla ci darajay waa kër yonent bi ak saxaaba yi هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والأهل والصحابة هب لي خير الخصم في المخاسم ولذوي الدين بجاه الخاسم nga xam dafa ñaan ci njabootu yonent saa góor gi ak gu jigéen gi man yàlla maa ngi lay ñaan li ngay séddale nga may ma ci cër ba gën ci darajey doom ju góor ji tuddoon xaasim walik shifan laylal hawal bahima bi xurmatil mahabubi ibrahima yàlla maa ngi ñaan nga wuññil ma bànneex mi nga xam ne dafa lëndëm ba mel ni guddi maa ngi lay ñaan nga wuññil ma ko tàggale ma ak topp bànneex ci darajay soppe ba tuddoon ibrahim muy doomu yonent sallam ji daan wax ibrahim waaye tamit waliya sux xayra xaalin tayibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayibi yàlla maa ngi lay ñaan nga wommatal ma nga wommat jox ma ngën jilu lew tey ngën jilu teey waaye tamit tànnal ma dëkkandoo yi gën ci dëkkandoo yi ci darajey doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu doon tayib te loolu la wax tamit ne wasafini fi zahirin wa batini warxam biyal xalqa bi xaqi tahiri yàlla maa ngi ñaan nga sellal sama biir sellal sama biti yërëm mi def yëpp te jaaree ko ci man Cheikhul Xadim ci darajey doomam ju góor jiitu doon tahir ba tey noonu la ñaanee tamit ci darajey doom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen yi waraqini tarxiyatan xafiya bi bintihi ruqiyata safiya yàlla maa ngi ñaan nga yéege ma yéege gu nëbbu nga yéege ma ak yéege gu làqu ci darajey doomum ju jigéen ci tuddoon roqiya mu sell ma daanne waqi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zaynaba yàlla maa ngi ñaan nga fegal ma lori ab jege ñaale ak lori ab jàmbur fegal ma lori ab jullit fegal ma lori ab yéefar ci darajey doomum ju jigéen ci tuddoon Zeynab waxaat ne wa ummani bil xayri wa salaama
bi ummi kulsuumin ilal xiyaama yàlla maa ngi ñaan ngay jëmale ci man ngay jubale jëmale ci man aw yiw ak jàmm ci darajay doomu ju doon ummu kulsum ak ñaan ngay jubale ci man jàmm ak yiw daal ba bis penc ci darajay doomu jigéen ci tuddoon ummu kulsum noonu la wax ba tey ne waliye jut rabbi bi xusnil xaatima huna wa fi gadin bi jaa'i fatima yàlla maa ngi ñaan nga may ma mujj gu rafet fii ci àdduna ak bu ëllëgee ci darajay doomam ju jigéen ji du doon Fatima nga xam ne kon suñ Tuubaa noonu lañ defee tawasul ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam góor gi ak gu jigéen bi loolu lépp di feddali cefeer gi nga xamee ne da ko amoon ci sallallahu alayhi wasallam wate noonu la ko defee ci saxaaba yi ak sallallahu alayhi wasallam baay mi ndaw yëpp loolu lépp bu ñu ko toppoon day xaw a gudd waaye daal sëñ bi cefeel gi bi amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom foo ko takkoon rek passé na ko bokk na ci mandarga yow ne sëñ Tuubaa ne mbëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñ bi ni mu bëree woon lu mu daan julli ci moom ndax dañuy wax ne ku bëgg dara rek nit ki li mu bëgg rek dana bëri lu muy tudd loola maanaam nit ki li mu bëgg dana bëri lu muy waxtaane loola sëñ Tuubaa nag bokk na ci mandarga yow ne ni mu bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ni mu bëree woon lu mu daan julli ci moom wala sëriñ bi ne ribxi tilawatu wa salaatu ala nabi wa kafaytani bihima adadal may ni daan ne sama bénéfice ci àdduna man sëñ Tuubaa dara mooy jàng alxuraan ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a sëriñ bi bokk na ci dem farataaloon ci boppam daawu tudd tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dajee toftal julli ci moom moo tax at mi da ko daan séddale ñaari xaaj yenn juróom benn weer yi da ko ci daan tagg yeneen juróom benn weer yi ci des mu ko daan julli ci moom moom ngay dégg sëriñ bi naan salaatu sitta bi matxi sitta taati batta ma atisa yi gën na koo leeral feneen wax ne li tàmbalee muharram muy weeru tamxarit ba ci jumaada saaniya muy juróom benn weer yooyu noonu dama ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tàmbalee rajab ba ci dul xijja dama ci julli ci moom waroon naa di julli ci moom am na sëñ Tuubaa naan lakamtidaaxi li jumaada saaniya min al muharram imtidaaxa gaaniya xadiltazamtu salawaati min rajab li xadmi dil xijjati saayan yuntajab moo tax sëñ bi lim taalif ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xasaayid yi bëri na loolu bëri ko wax ma ne su ko takk ma ne su ko lim ci bëri waay waaye bokk na ci man rek yow ne sëñ Tuubaa ni bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ni mu daan toppee sallallahu alayhi wasallam ak ni mu daan toppee sunnaam moo tax borom xam-xam bu mag bu ñu wax ibnu rajab alxanbali day wax ne ku ne bëgg na yàlla ne bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbëggeel ga dëggu ci ab xolam il faut dana bëgg li yàlla bëgg ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg bañ li yàlla bëgg ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ li yàlla bañ ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam bañ moo tax benn woykat wax ne man yadda'i xubba nabii walam yufit min hadiyihi fa safahatun wa huraahu fal xubbu awalu shartihi wa furuudihi in kaana sidqan taatun wa wafaaw daane képp ko dafa woote ne bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nekkul ci njub ga sallallahu alayhi wasallam nekkoon am xelam dese naa mat ndax nee na cofeel sart bi njëkk ci sart bu fekkee ne dëgg la ci nit ki mooy une fois day topp kam sopp man Sëñ Tuubaa daan topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne aqsamtu billahi inni li nabi abadan xilun wa xibbun wa ma abaw ya abaahu gi ñaa ci yàlla ne man damay nekk ba faw di xaritam di soppeem lépp lu mu bañ moom laa bañ lépp lu mu bëgg moom laa bëgg waxat feneen ne nawaytu kawniya abdallahi mumtasilan li amri taarika nahyin xaysuma xutima mustabsikan bi rasulillahi sayidina muhammadin ma mahal ahzana wal wajama daan dama fas yéene nekk jaamu yàlla buy topp ndigal tey wootandiku tere waaye tamit jàpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne mooy sunub sang moom mi nga xam ne moo faral ay njàqare ak ay tiis waaye sëñ ba tey da daan roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam ak ci ay jëfam xeeroon lool ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sori woon lool topp ay bidaamam sëriñ bi daan wax ne banaytu taati bi ittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i ahadtu rabbi ala al ibada bi sunnati al muxtaari xayri saada suñu daan wax ne sama topp yàlla dama koo tabax ci ñett yi mooy alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee dëppoo ndax dama wóolarante yàlla ci jaamu ko ci jaaree ko ci sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngën ji sang
Sëñ Tuubaa yëmut ci loolu waaye dafa taxaw tem lu dikkee ci leeral sunnaam ci leeral sunna Yonent bi ak yeesalaat ko ak dundalaat